الأذان معنى وذات الآذان أيضا كان يلبسها من الحروب زبر الغيل والأجم ذات الآذان maanaam mbaxana yoo xam ne day am ay cat aydan kaana yalbasuha daana ko sol binal xorobi ci xare yi ku ko daan sol hisabrul xiili maanaam gaynde gol ga wal ajami ak maanaam got xiil ak ajab yëpp dañu ko wax ay garab yu bare yu dajalo xiil dañu ko wax garab yu ràbbaloo yooyu alxiilu al ajamatu rek wal ajamatu alshajaru alkathiru almultaf kon xiilu mooy ajam rek at fu tafsir ama tiwaalu ama mbaxane yu gudd yi fa baada al badri ci gannaaw yonent alayhi salaatu wasalaam qad xadasat la xew ayaama sayidina Mansour ci fani xalifa abbasi Mansour il karam قال النبي ذو الإسلام ميزهم القلاس اتمام قوله ارتسم دفنون فرق بيننا وبين المشركين العمائم على القلانس نانا sol mbaxana kaalawu ca kaw kooku sunu mbira looloo nuy wutaleeg mushrikin qaala nabiyu zawul islaam ñooñu lislaam maysuhum seen xàmme ak kuffaari ak mushrikin mooy ictimaamun ak kaalawu alal xalaas yi ci mbaxane yi xalaas yi jamu xalan suwatin danañu wax xalaas yi dañu xalaanis irtasim toppal qawlahu waxam ay imtathil doonal qalaanisi yactamu nabi wa biha wazu taqallusi anha barru lam yahimi yactamu dana kaalawu nabi doonal qalaanisi ci lu dul dawal ay mbaxane wa biha dana ko defit te fekk mu dawal mbaxane wazu taqallusi boroom solu mbaxane anha bàyyi kaala it albarru kadi aji toppe barrul mute wala barru kuy baax kookaat lam yahim maanaa yett yëpp da kaalawul ci lu dul mbaxane loolu la jëkk a wax wala wa biha ak itam mu kaalawaale mbaxane wala mu ni boroom wala taqallu si boroom mu mbaxanewu anha bàyyi kaala lam yahim gëlamut lu ko ci neex وقل له راية تدعى العقابة لواء سمه الحمد وصف الحق تتسم وقل وخن له ñelnako raay bu tuddaa ju ñu doon waaye uqaab bu ñuul la ñu di ko wax uqaab ak liwaa'un ba tey ñeeloon na ko raaya boo xam ni sammihil hamda boo xam ni ñu ngi ko tudde hamd booba bu weex la moom ñu tudde ko hamd mu ne su ko defee tattasim nga melowoo wasfal xaqi melow dëgg kadaalahu raayatun bayda ba tey qad du'iyat ñu tudde ko bayda maanaam bayda mooy turam qad du'iyat bi zina dañ ko wax zina maana udda limees na safraun beneen bu jaune falam tudam wala nga ne udda liman safraan soo ko defee feelu lamar safraan ngay wax soo ko defee feelu maat mabni lil majhul safraun dina na waaw ko wala nga ne udda liman safraan boo ko limee falam tudam deefu la ngañ ragal naa nasab gi nag moo war a jiitu ci maanaa da ndax falam tazam ji mu ko defal ji mu ci tafre udda waññal safra abu jaune boo ko defee falam tazam amma boo ne udda limeef na ko safra un maanaa konte nañu ko bu jaune wala nga ne wax nañu tudde kooku nasab gi daal mooy war a gën udda safra an
كما له النعل بالصفراء قد دعيت وسمي فسطاته بالكن تستقل كما له كم نيغا خامني امنا نعل دال بو خاني قد دعيت نينكو تودي صفراء دال وني wax صفراء وسمي تودي فسطاته فتانتم با خيمام بالكن كن نك موي fu nugg rek xëy na nugg gaa tax ñu def kinn daal maa yu kinnul insaana minal bayt soo ko tuddee kinnay tuddam turam rek tastaqim su ko defee nga daal di jóg addit limal ridaan ab làmbaay da ko xasru baadal madd ak burda benn mbubbu burda kaanat bu nekk na burda ba yamaani yetandi ko bu yaman nga xaani daana ko sol fi jumatin ci ajjuma summa fil iidayni ak it ci ñaari iid yi mu ne additu soo ko defee taltaim nga dëppoo ak li nga xam ne moom la ahlu siira yi nettali imaamatan kaanati sawdaa yalbasu fil iidayni murxiyaha min xalfihi iftahim nee na kaana yalbasu daana sol imaamatan kaala kaanat gu nekk sawda gu ñuul daana koy sàngoo fil iidayni ci ñaari iid yi murqiyaha mu di ko aji yolamal min xalfihi ci gannaawam cat la iftahim jéemal dégg loolu bayda wa safra bayda wa sawda wa safra an yulaabisuha nee na bayda bu weex sawda bu ñuul wa safra bu jaune yulaabisuha daana leen di sol daal maanaam lakinnama al akthar waaye li gën bare mooy al bayda bu weex fil ghimami ci ay càngaay ndax gu weex daal moo ci ëpp ndax moom la ni alaykum bil bayaadi min athiyab liyalbasha ahyaa'ukum wa kaffinu fiha mawtaakum fa innaha min xayri thiyaabikum mu ne na ngeen fonk lu weex ci càngaay yi ngeen di sàngu ñiy dund ci yéen nañu koy sàngoo ku ngeen deele sànge leen ko ndax moom day moo gën ci seeni càngaay loo tax ñu sopp càngaay lu weex أقل عذبتها دال الأسابع قل أجلها فذراع دون ما غمم أقل عذبتها موم كالا بوبونا أمون أي كالا لغنا توتي تشين عذبة موي لمو تشي لنغال ليلي دال الأسابع مانام ñaari baaraam soo ko dendalee ni baaraam bu ñu ko dee wax dendalee ni bii la ñuy natt lii su ko defee mu doon lu lang tuuti tolloog fu ñu mën a ngëpp ci loxo xul waxal ne ajalluha ba ca gën a màgg maanaam la ca gën a gudd gën caa bare zira xasab la gën a bare ci lu lang ci kaalaam ab xasab doona maa xuma min ci lu dul benn lënt ay lënt jam u xummatin bi maana lëps addit ridan axdaran qad kaana daawalahu ahbaabuhu alxulafa min baadi xutmihim la nga limit ridan an lambaay axdara bu wert loolu wooye tax mu tanwin axdar ndi sifa afal sifa la wasnu afala la kon maa la yasarif la waroon doon boo xam ne qad kaana nekkoon na alxulafaau ahbaabuhu ay soppeem alxulafaau ña ko doon remplace daawalooha maanaam ñoo ko awante nañu ko ku fa nekk rek yore ko min baadi xutbihim ci gannaaw seen kilifa gu mag googu azamil xafatan kaanat muwarrasatan alayhi salli salaatan rabbika diyam waxaasa amoon na milxafatan benn milxafa
kaanat bu nekk muwarrasatan lu ñu suubee wars day jaune ko te itam bu fekkee bëgg na koo sol dem ci waa këram yi mu wis ko ndox su ko defee mu am xet gu neex gu muy gilli salli yàlla na nga julli rabbi salaatan alayhi boo xam ne kaddiyami day mel ni ay dati taw yu dul dogganti lahu shi'aarun dithaarun wal qamiisu kama lahu sarawilu fi lubsi alxilaafu numi lahu ñeeloon na ko shi'aarun ndawlaay maa yelil jasada min asiyab mooy shi'aar liy tafu ci sa yaram ak ay suyetma dithaar mooy lu ñuy sàngoo ci kaw ndawlaay seru càngaay kon dithaar lañu koy iddathara maanaam sàngu na ba daj yaa ayyuhal muddathiru wal qamiisu amoon na qamis bu am kuppati baat ak ñaari loxo loolu la ñuy wax qamis kama lahu ni ko ñeele assarawilu sirwal maanaam pantalon waaye nag alxilaafu wute ga day nu muy askane na ko fi lëbtu ci sol am na ñu ni sol na ko am na ñu ni mësu ko sol waaye daal jënd na ko ànd naag Abu Hurayrata nee na daje naag moom ca marché ba nee na muy jënd benn sirwaal dégg nga ba mu jëndee ba yeggal ma dem ni naa ko waral mu ne ma saaxibu shay'i awlaa bi shay'ihi yaxmiluhu ba bëgg ko fabal mu gàntu ni ma borom bagage kat borom yëf moo war a saaxibu shay'i xaqu bi shay'ihi an yaxmilah borom dara moo gën a yell ci daraam ja mu yanu ko moo gën a yell keneen di ko yell ama sira sol ga lañu wute ama sira waaye jënd pantalon moom fa saxiixun lu wér la fi sudur yi dikk na ci téere bu ñuy wax sudur ismu kitaab dégg nga nee na salaama rabbina ñaari salaatoog salaam yi yongu ci sama borom alxaaliq mi aj bind al aala ba gën kawe salaatoom yàlla na nekk alal xakami ci yonent bi nga xam ne mooy atekat mimma nabi ixtaasahu lmindilu yamsaxu minhu talatan nuuruha ala min aljalab mimma bokk na ci càngaay ya nga xam ne annabiyu ixtaasahu yoneen amoon na ko bokk na ci almindilu ab musuwaar yamsaxu minhu mu di ca fomp talatan kanam goo xam ne ala nuuruha leeram ala moo gën a kawe min aljalami ci weer maanaam qamar الفصل الخامس والعشرون في ذكر الوفود جمع وفد وهم الجماعة المختارة من القوم يتقدمونهم للقاء العظماء délégation yi nga xam ne réew mu nekk seen délégation muy dikk ci yonent alayhi salaatu wasalaam di jëflanteeg moom ñuy tuub mbaa ñuy def musaalaxa diggam ak ñooña mu di leen jaarale ci atte ya mu leen tëralal nee na jamu wafdin mooy mbooloo aljamaatu almuxtaaratu min alqawmi yataqaddamuunahum li liqaa'i aluzama mbooloo mu ñu tànn ci jamaa dégg nga ñu di leen jiitu pour ñu dajee kilifa yu mag yi bala ñooñuy dikk mooy délégation muzaynatun awalan lilbadri qad wafadoo fi aami xamsin kada saadu bnu bakrihimi fi rajabin wa juzaamun waafidoona bi aami sab'atin wa abu muusa bi itrihimi ne muzaynatu qabila muzayna qad wafadoo ñoo jëkk a def délégation bu dikk ci yeneen awalan ci njalbeen ñoo ci jëkk fi aami xamsin ci atu juróom ci gàddaay ga kadaaka naka noonu Saad ibnu Bakr qabila boobu ñoom itam fi rajabin ci weeru rajab la wa juzaam qabila bu ñu wax juzaam
waafidoona ñu way agsi lañu ci seen délégation bi ami saba ci atum juróom-ñaareel abu Muusa nag nekk na bi isrihim topp ci seen gannaaw ñëw abu Muusa ndax mooy Lash'ari abu Muusa Lash'ari aka dawsun sulaymun waafiduuna lahu fiiha wa saclabatun qul fi jumuucihim kadaaka naka noonu daws qabilatu abu hurayrata sulaym banu sulaym waafiduuna lahu ñoom ñooñu fiiha ci atum juróom-ñett ci gàddaay wa saclabatun waa jinde wax saclaba qul waxal ni fi jumuucihim mu nga ca seen mbooloo Sulaym tudd nañu ko bani Sulaym ñu naan matoon nañu junni Abbas ibnu Mardas mu nga ca min al muallafati qulubuhum fa aslamu wa shahidu alfatha wa taifa wa hunaynan wa saclabatu wa min alwufudi wafdu saclabatu maanaam saalabatu wafd seen wafd lanu bëgg ni dikk na lama qadima min aljiciraanati qadima alayhi arbaumiatin ñeenti téeméer minhum ci ñoom wa qaaloo naxnu rusulu man xalfanaa nun nooy délégation ñi ci sunu gannaaw nun la ñu yónni wa naxnu wa hum muqirruuna bil islaam noonu ñoom ñëpp saxal nanu lislaam wa hum fi mawaashihim ña nga nekk ci seeni jur wa maa yuslixuhum ak lay defar seeni affaire waqad qiila lana te dañu ne ni laa islaama liman laa hijrata la dañu ne ni ku gàddaayu rek munta am lislaam wa qaala haythuma kuntum wattaqaytum allaha laa yadurrukum nee na fu ngeen nekk rek te ragal yàlla dootu leen wàññi dara wa ataa lahuma bi diyaafatin mu indi leen ñamu nganale fa aqaamu ayyaaman summa jaa'uuhu yad'uuhu ñu ne yad'uuhu dégg nga pour mu jox leen lu ab yóbbal daal xam naa foofu def na ci tadbib gisoo loolu saat googu ñu loolu la ñu wax tadbib maanaam ko defee dafa am lënt su ca xew wala lu fa rot te mu ne xamul lu mu doon mu la ni wax na ci fële ci Talaa'atul Anwaar wa dabbabu bi maddi saadin fawqa ma wa dabbabu bi maddi saadin fawqa ma saxa riwaayatan wa maanan saqima loo xam ne riwaaya ba wér na waaye daal maanaama moom ñu lënta nga ca danañu ko tadbib mooy saat googu ñu bind xëcc ko ak baat la woon ci baatu tadbib ci firi ab ŋànk ci lañu ko jële moom la wa dabbabu bi maddi saadin fawqa ma saxa riwaayatan wa maanan saq fa ataa li kulli waxidin minhum xamsa awaaq jox na leen lu bari wal uqiyatu sittuna dirhama aywa kon nag téeméeri dërëm kon xanaa summa xaddaanun biha wa bi aami tisatin wafdu hamdaanin ala al alabi sumaalatu wafdam dikk na sumaalatu ak xaddaan bihaa ci atum atum juróom-ñetteel de bihaa ci atum juróom-ñetteel la ñooñu ñëw dégg wa bi aami tisatin ci atu juróom-ñeenteel nag la wafdu Hamdaan délégation réew bu ñu wax Hamdaan aw qabila la ñu dikk alal alami ci yonent bi ku ñëpp xam ki alayhi salaatu wassalaam kilo wafdu Hamdaan ci moom itam ci amu tisatin dégg nga wafadoo alayhi
فدعوا إلى الإسلام فأسلموا فقال نعم الحي همدان ما أسرعها إلى النصر وأصبرها على الجهد وقدم منهم قيس بن الأسعد الأرحبي وأرحب بطن لمن همدان فمي بوك همدان لا وابوك والمصطفى أبو صلى الله عليه وسلم بمكة فقال أتيتك لأؤمن بك وأنصرك فقال مرحبا بك واذهب إلى قومك فإن فعلوا فارجع فرجع إليه فقال قد أسلموا فقال نعم وفد القوم قيس وفيت نكو وفيت وفى الله بك ومسح ناسيته وكتب عهده على قومه إن الوفود بعام 9 أكثرها لذاك سمي عام الوفد فأتجبي نينا إن الوفود ديك دélégation بعام 9 ci atu juróom ñeenteel bi nga xam ne ca diwoon solo génn àddina neena أكثرها la ca gën a bare بعام 9 ci atum juróom ñeenteelu gàddaay la foofu la délégation tegaloo rek moom لذاك looloo tax sumee ñu tudde ko amal wufuud la tudd ci siira فاعتصم دوغل تلولو كذا بنو الدار ثم فيه في سفر أسرة جاءوا بلي حمير بهم نينا كذاك نونو بنو الدار أو نتل بنو الدار أي وكذا كان وفد الداريين قدم وفدهم وهم 10 منصرف المصطفى فهم والبتكو من تبوك جگہ خرج تبوك وفيهم تميم الداري بوبو nga xam ne moo jëkk a leeral lamp jàkka ja ci lamp yu mu daan andi ak Nuaym abna Aws الداري وفيهم هاني ابن حبيب فأهدى للمصطفى ممينا براية راوية خمر معناه ووسو سانغرا وأفراسا أكفس وقباء مخوصا بالذهب خفتان بو خان دفا ام اي ردي اي خولي ورس فقال اما الخمر منك خمر به فان الله حرمها سانغرا سيم يالله حرام لكو ñoom bo xamuñ ci dara فقال من فابيعها من ما جايكو قال ان الذي حرم شربها حرم بيعها فاهرقها من كون ما جايكو بok من ko det kiko aramal kat ki aramal naan gi aramal na jaay gi ne mu dem tour وقام الوفد حتى ما مات المصطفى نانا ñu fa nek ba yàlla dogal yonent bi laata ñuy dem yonent bi génn àddina banu daari summa fihi fi safarin gannaaw ga ci at moomu juróom ñeenteel ci weeru safar la banu udrata ñëw jaawa ñëw na naka noo bali benn xabila dikk nañ jamiuhum seen boole ñu ci at baliyu على وزن علي تور قبيلة بلي على وزن غني وفد بلي نانا فوف لندك فأنزل هم رويفع ابن ثابت مولين دلال عنده وقدم بهم على المصطفى عندك يوم يونك تيوننتبي وقال من هؤلاء قومي ني سمي بوك فقال مرحبا بك وبقوم ثم أتاهم المصطفى عليه الصلاة والسلام إلى منزل رويفع يحمل تمرا من يرى التاندر مدلين عندي فقال رويفع أستعين بهذا التمر دمني دمندكو تاندر مجلي وأقاموا 3 يوم فنيتفا وأجاسهم وانصرفوا في 10 وفد خولان وكندة ثم غامد ثم غسان ذو الكرم في 10 ci atu fukkeel ci la yiwu foot ñëw benn wafdu xawlaan giiru arab la xawlaan wa kindatu qabilatu mri'il qays summa ghamid topp qabila ghamid summa ghassan wa sham ña dawul karam ña di waytad
wafdu xawlaan fa qaalu ya rasul allah nahnu muminuuna billahi musaddiquuna li rasulihi wa nahnu man waraana min qawmina nun nag nooy ña ci sunu gannaaw li nu wax rek lañu wax te nun gëm nañu yàlla ak yeneen wa qad darabna ilayka akbaad al ibil maanaam këdd nañu kon li gëléem yi ba agsi ci yow maanaam dañoo forcé sunu gëléem yi bi ñu dox di dikk mooy daraba akbaad al ibil maanaam ay gëléem lañu war di leen soññ bu baax ci dox bi xam nga boo bëggee sa daaba dox dañ koy këdd ci biir bi foofoo tolloog ba loolu la jublu ci res yi kat daraba akbaadal ibil maanaam forcé da doxam ga mu dox ci gëléem ya ba agsi wa rakibna xazuuna al ard wa suhulaha maanaam tàkk yi ci àll beeg suuf yu tàll yi yëpp dox nañu ko wa nahnu aywa wal minnatu lillahi wa li rasulihi alayna waaye teewul yàlla bu mu am xéewal moonu xéewale moo yonentam ñoo am minna ñoo am xéewal gi alayna nun maanaam ñoom la ñuy sant yàlla ak yonent la ñuy sant ndax ñoonu xéewal wa qadimna zairina laka fa qaala almustafa sallallahu alayhi wa sallam ama ma zakartum li ngeen wax min masirikum ilayya fa inna lakum bi kulli xatwa li ngeen ni da ngeen a dox baag si ci man am ngeen ci benn jéego bu ne xasana wa amma qawlukum zairina lak amma li ngeen ni da ngeen may siyaare fa inna man zaarani bil madinati kaana fi jiwaari yowma alqiyaama ku ma siyaare looloo tax ñëpp di ko siyaare ci madina ku ma ba léegi de ku ma siyaare ci madina dana dëkkaaleeg man yowma alqiyaama fa sa'alahum an sanamin lahum mu laaj leen nag seen benn xiram bu ñu daan kii fa qaalu ñu ni ko abshiru waqad badal ñu ni ko qaalu abshiru bég leen waqad baddalana allahu ma ji'na yàlla remplacé nañu dégg walaw raja'na ilayhi hadamnaahu bu nu delloo woon ci moom tey dañu koy màbb rek ñoom ñoo waxante ci seen bopp di gaaji nañ leen kontaan yàlla remplacé nañu ko lii nu nekk tey lii te mooy diine lislaam kon nag mu ni ko bu nu delloo rek dañu koy màbb fa ajra alayhim tiyaafa mu defal leen seen nganale wa ajaasahum falamma raja'u hadamu sanam moo ca gande كذاك وفد الرهاويين ثم نجران صدى ثم أسد في اقتفائهم نكنون وفد الرهاويين وفد منهم 15 فأنزلوا دار الرملة وأهدوا للمصطفى فرسا يسمى المراوح وخلنا كتفسيا وأسلموا وتعلموا القرآن والفرائض وأجازهم وانصرفوا نكنون وفد نجران كريتشي يولا دنگ نصارى نجران بلد كبير على 7 مراحل من مكة إلى جهة اليمن نجران نكنون وفد الصداويين نكنون وفد أزد اسم قبيلة في اقتفائهم نكتسين طبل نجران نك نانا دك بو مغلا مانغي مت جروم ñaari marhala doxu juróom ñaari fan la ci ku wargale min makkata ila jihati yaman fi teeg yaman moo tax najraan buñ ko xeel sa xel dem ci réewu yaman كتب إليهم المصطفى كتابا فخرج إليه وفدهم 14 من أشرافهم وعلمائهم النصارى فوادعهم وكتب لهم كتابا وانصرفوا إلى بلادهم مبندل كرتشي لني مبندل سارت يوم جبوم نيوم ندل ci seen rew fi قصة طويلة دفقو غاتل جدا ذكرت في المطولات دنگا
nee na wa fi riwayati almawaahibi falamma daxalu almasjida annabawiya baada al asri axaanat salaatuhum seen waxtu wa ñu daan julli seen julli kare cee agsi fa qaamu yusalluuna fihi ñu daal di taxaw di ca julli fa araada naasu manahum biñ leen bëggee tere fa qaala alayhi salaatu wassalaam da'uuhum bàyyi leen fastaqbalul mashriq ñu daal di wëlbatiku jublu penku de dégg nga te boobu bu ñu doon jublu Kaaba ak Makka dañuy jublu janoob waaye ñu daal di jublu mashriq fa sallu salaatahum yi nga ci yoneen ak jëflante bu rafet bàyyi leen ñu julli seen julli chrétien ci biir jàkkaam wa kaanu 60 rakban minhum 14 rajulan min ashrafihim wal 4